voilà, Keep Connect man, guy. Keep Connect. Fiti Generation Hip Hop. Tay ma am suma invité comme Getzu. Getzu from Fan. From Kermassar. From Kermassar. Yeah. Tom Kermassar. Yeah. Getzu, ça fait combien de temps que tu es game hip hop? Wow, game bi ma ngi débuté depuis 2008. 2008. 2008, wow. Donc ce qui veut dire que Getzu est plutôt old school. Old school. Non. Non, pas old school, hein. Mais commencé wuñ dem. Yes. Tu sais nous ñuy def moy dama lay jox ben track. Ay do job jox ma ben track ma tangal yaramu Getzu. Wow, rio. En studio live on that. Check it. Député, assemblée ngir donté jarul di seenu sepp sori ndem yakamti ku taxul nga ndjol ba jappa kenu gele mo yene agna jëf tankam tam ndax da ngay yému bo togué di gis li xew ci lamb tat xambu wote jam xaliss lamb ci soirée sénégalais safara rek lañuy xambu gor jigen yi do yok si lesbienne top si corruption bi di dal aussi loxo bum bi nek ci talibi nek nu talibé bi di fo ci mbalit mi luy ndariñ serigne si kon yana mar ndax nitu deug warul fen man duma top bi xaar kumay gennel ba ci ten ngir natal sama tol bay kat ye genn mol ben beut lañu xol yakar suba dina mol star nga woro sol yen yere malni cey ndax boy yu bari ñoo ngi top ci si yow lañu roy lo defal nit ku wax ko men diko kakatar ak mo gaw ci changer temps ñi daanu den yamb ñi illuminati kamb ñi def mohammed sang ak ñi deke jaamu xamb fim ne ñepp ngi ci bëgg geena ñu atté wala ñi ñu faté ci prison ndax duñu mala ndekete mbir mi fala señ jarak yeen mara ba legi waxuñ dara fifana ñu bank seeni baram ñu bank seeni baram fekk geej gi sambara du jazz cey man ni tay def lu ne weng kas moy lan comme film ne ñongi duggu akhiru zaman man ma ngi telu ci bay borom pass mi come on e Getzu da may wax ne la track bi dafa ma touché pass titre album titre mixtape bi c'est quoi jangal da may gis ni da nga utiliser ay vocabulaire yu xawam compliqué rap yombul hip hop yombul yes yombul bind yombul pour ñu xam bindu pour ñu xam hip hop du da nga wara teub rek dugu ci da nga wara nek ko xamne déjà am nga niveau d'étude ok wala bu féké amo niveau d'étude mbéd mi war na la yar yes war nga tagat sa bop ci mbéd mi war nga am ben ha ba war nga am ben level bi pour wax ak ñi nga xamne ñong lay dégg da nga fa ay da joxat ma benen track bi dafa am ben question bi mo bëgg ñew ci légui mais xamna damay jël benen track bi soga mëna let's go Pas jeez, bus nyonga jeki. Gaino donu buri buri. Tok tau away juri. Leko to ludul desit. Neko to nip kulusi. Soko to fewo lobo posi jasi. Oh. Sake to syndrome nego. Come on. Jaffe. Sa way wo DJ guy way wo Dakar FM ha rongo tal ci teñ jafé jafé joy xol songu bu mëna to ko gëm doli ngor la sangor gëm ni jomb la gëm bëss ñaw lu dé ya ko ray li dong la kawé do may say non luñ la rawé jafé jafé dula téré fën fën la ñëwé
le ko yeunga lo ko xolal xat ba ngi ci souf ni sal ci lèr yému bo xamé ko mu bo ni sal ci ter gennu lu moy garap la awlo muñ lo te doylo bula dara dawlo bula nit netale bo som nga xamné joylo jëmu ci ay bande jafé wul dégg dégg borom xel yé ko sant ci néw ana borom xel yi hay mi gis ni getzu dafa am benen affaire bu nekk ci ginaaw getzu quoi c'est quoi burino bon côté japp ci ndiom bi mo joxe ben affaire bu ndaw parce que getzu bi mi ñew bon bay cameraman ñoko top wala dugg ci studio bi wala filmer quoi lan la c'est quoi Wow, ñi ñoy suñu music. Suñu music xam ñi ñoy ñom sama video yi. Okay. Donc on est en collabo. Okay. Donc mu doon gaay xam ne dañoo humble Ibrahima ak Momar ak Aliou. Mu doon gaay xam ne dañoo humble carrément mën job mën li ñuy def. Donc gaay nga xam ne bëgg nañ video yu baax yu tight. Buñ duggé ci bon affaire yi video yi ñu commencé daw ci TV bi. Ci TV. Waaw léegi gaay ñom buñuy gis buñu sétané dinañ xam c'est ça l'essentiel. Lépp suñu musique mo nekk ci gënaaw. Lépp suñu musique recul ko serial case. Ok suñu musique ak lan mo nekk ci gënaaw. Suñu musique ak recul ko. Recul ko comme studio. Ok. Ak serial case association. Et je vous rappelle que bon voilà, mon invité d'aujourd'hui c'est Getzu from Cœur Mossad. Kifma. Yep. Sans vous barba. Alive and direct. Fiki studio Dakar FM. Yep. Come on. Bokatuma sen ligne ndax sen kep ye jeex tak tak budul fay ni safara ga neex ndax ni ndox buñ taaj ay at mu jur mbex wax ni tunu kunu nop yaangi deglu bay geex yow jaay fi benen serigne bi fi fekk mahmoud sa benn mama gëna xassaw fukki jooni laxlu fi lopi digi mujjé sax sux tej do tiji do fokk ya gaay lay ruux amana zamana bu nekk ki kay yanu jamana amana bi yeb atteñu kon yalla ni yalla de dess pendu delu ya yess ñom di xellu de pelal sa bop yesslu mak ñom ni nga interval doxul suñu digënté nekkal en aval en amo en aval les taxi don aval duñ den ci suñu xaal ndax ya dess ci doma bal ha batay psychologie DJ Gabi live and direct yeah show of the year Getzu on live and direct c'est une émission generation hip hop yep DJ Gabi move there listen jëlul duñ xex semiñ pouf na reliqué na ñëne sa mam ouf han sañ nga ni dé bu ñaanal ñay mu tuuf ndax éduquer gudd fan kay amine ouf sañ xottiqué bu baax bi lay wuyo fokk deti fokk kat ko dawal tul ko gaay yow sen petit lañ ma jakko hélezi dakko ne juddu wuñu lal ko ba xoli casque mo seug pass ko rar na ni dejeti bawba suñ jatta naan mbënd bo wédé kayta war lay bay ni la jor tuwa suñ jatta misal ci ñepp gay de kayta yeesalal sa jëm boole ci sa roue xam fi nga jëm dox ci sa roue hein bu la kenn gëm resalal sa tour bokkolo ci sa tour ramatu come on bataille psychologie hip hop bu baax bi lay wuyo bu tege kejj bi la bi lay wuyo yeah jawan yeah troisième couplet ma jox la ñu dem ha ay wa ñu dem Alive and direct toujours Getzu from Cœur Mossad. Yeah. Why you want my niggas? Troisième carton, nous partons à 4 camps. Juromi sorori Daniel 6 sous Satan. 7 bugis, 8ème planète qui taille. Pouf na explore, éclo, c'est expo. Sense si texto, everywhere Getzu. Ripil gento, rap momento. Tot balou boy, rec for the wopo. My one and wale. Samay khetu khetu menin. Batay psychologique, lu metti metti menin. Dakar dem dick, yam rex, c'est a gaming. Chof du goudou, yangi goudal but. Se dit la le tout dol kaima dol bu. Demen ba chante de po fenken gala. galabu toj ñoko tassin set bu depo drabu set bala beut set rombu imamul waxabu li moy bataille psychologique get down where you were bataille psychologique suñu meuse come on bataille psychologique bataille psychologique Yeah, bataille psychologique. Where you go, Getzu on live and direct future semi studio. Dakar FM 94.5.
nyari talibul. Yeah, sunyu meuze. Sunyu meuze. DJ Gabby woi wo. Mateo Makia. Mixer. Ah, kudegu tege. Yeah man, dafa li juste dernière xamba. Waaw waaw waaw, malay bégué parce que c'est émission professionnelle no trop quoi. Yeah. Franchement parce que bo pour man artiste ni la waro ko stresser lo. Ngo wara baye mu free. Waaw, gaay yi nga xamné ñu ngi doora déglu hip hop, bu ñu déglu dañuy xamné nakaté ñi dañu conscient, dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ré. Après tout ay nit lañ, ay messager lañ. Yakusa porteur de voix lañ. Donc mu don affaire bo xamné ma la ci bégué carrément. Donc di bégué suñu musique, di bégué Rick Ricos, Serial Case, di bégué wa Kermassar yépp, wa Saint Louis, Boukou, Diam Niadio, di bégué wa Ñaari Tali, wa gaay pa geejé wa Pikine. Bayama kenn buma limé rek parce que gaay fu ne lañ nek dañuy djum wa plateau xamna wa double h secteur. Eh bon voilà, c'était Getzo en live en direct fi ci sen émission Generation Hip Hop. Donc voilà, le rendez-vous est prévu le 14 le 15 ko bëgg gis Getzo en live en direct le 14 ci concert Nit of the Show of the Year pour cette année 2016 inshallah. Il sera là-bas gaay ko bëgg gis. Franchement, demain le holi du coup passe à bandit c'est bon. Yeah. Wayouba manigas jai. J'espère que vous avez été nombreux à l'écoute de cette émission Generation Hip Hop. Managien di joxante dik dajé inshallah next mercredi et bonne suite des programmes sur la fréquence 94.5 avec la sista Aïda Dio. OK. Yeah. Nekatelu deug tass nu taf takaliko ndax dem ak barki dem tay netaliko buma fataliko ba xalbi da.